xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Ibrahima Sall di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab kookee di Mollah Morgun jékki-jékki amal akub live di saaga El Malick Ndiaye sans raison bi nga xam ne benn sénégalais mën na laa wax lu ko daal di sabab si li ni mel nag kii di Ibrahima Sall ne Mollah Morgun ba muy amal akub live di dagg ay saaga ndey di ko doon jëmale ci jëmu président de l'Assemblée nationale bii di El Malick Ndiaye lu mu avancé woon comme prétexte moom mooy que ne kookee di El Malick Ndiaye daa recruté ñu bokkoon ci régime président Macky Sall ngir ñu daal di liggéey ci wetam looloo ko métti woon ba mu daan saaga kookee di El Malick Ndiaye waaye nee nag en réalité coo loolee fu mu jógee moom mooy kàddu yi nga xam ne El Malick Ndiaye yëkkati woon na ko te mu waxoon que ne daa am ay bukk yi nga xam ne dañoo daal di sàngoo ay deru bëy daal di njuuxu ci parti bi di Pastef ku leen gis daal di leen di foog ay ngandam partisan waaye ne ñooñee en réalité duñ ay partisan wu Pastef te lu leen tax a jug réellement moom mooy ñu daal di fexe ba nërmalal parti bii di Pastef nee nag kàddu yooyee nga xam ne El Malick Ndiaye yëkkati woon na ko ba noppi daal di siy teg ne si lu yàggul dara premier ministre bii di Ousmane Sonko dina daal di fësal akub liste jëmale ko si li ni mel ne kàddu yooyee moom moo daal di métti bu baax a baax kookee di Mollah Morgun ne kookee di Mollah Morgun kàddu yooyee daa foog ne kookee di El Malick Ndiaye moom la doon waxal ne li ni mel moom moo ko daal di métti moom moo sabab mu génn tàllaay fam di saaga boolewu ci respect jëmale ko ci kookee di El Malick Ndiaye. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.